dalli nag jàmm takk der yeey xeex ngir jàmmi Casamance am nañu ca daanu Sud Quotidien ca Casamance benn ca oto militaire moo jaar ci kaw ndel dal di explosé ñeenti jàmbaar ñàkk ci seen bakkan ci saase amit juróom-ñaar yu ca jëlee gaañu-gaañu yéenekaay bi ne jëf ju ni mel génnewuñ ci loxop waa MFDC journal L'As ne ñeenti jàmbaar ñoo daanu ca tooli xare ya ca Casamance Le Soleil national ne ca Nord Bignona la xewee Rewmi Quotidien ne ñeenti militaire yu l'armée bi ñoo faatu seenub oto moo jaar ci mine Le Quotidien duppee ko tragédie bés bi le journée mine fatale yéenekaay bi boole ci dinu limal ñeenti jàmbaar yi daanu barki démb ca àllu Bignona ba muy Cyril Romaric Tendeng Jéeri Diallo Arona Sidibé ak Moussa Ndiaye bés bi le journée ñeenti jàmbaar yi dañ doon xeexal seen réew ngir jàmmi Casamance xare itam ba daanu dal dina ni jël congé ba faaw ki jël congé dëgg moo di maître Moussa Diop mboolem yéenekaay yi nu xëyandool bari na yu xëy dinu xibaar ne avocat bi dem na kaso muy L'Observateur L'As Les Échos Vox Populi Source A Sud Quotidien Enquête Le Quotidien ba ci Libération Vox Populi ne maître Moussa Diop fanaan na guddeem gu njëkk ni ki démb ca kaso ba juge bu deuxième cabinet moo ko dóor mandat dépôt Walf Quotidien ne jamaa yi yóbbu nañ kaso maître Moussa Diop Libération ne juróom benn tuuma lan gàll cim ndoddam jàll baat njiitu réew mi tuuma ak fësal xibaar yu wérul ca la bokk Source A ne leader bu AG jot na dugg na ci guddi gu bët setagul Tribune ne jamaa yi ñoo ko fa dugal la dugal xob wa ca kan ma du ko ca génne Barthélémy Dias moom itam génnagul ci faatuk Ndiaga Diouf L'Observateur ne def na lu ëpp fukki at ndax atum 2011 la amoon Ndiaga Diouf ak ñeneen ñoo xam ne dañoo wax ni ñoo demoon ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur ci yooyu la jamono Barthélémy Dias moo fa nekkoon maire jaamaarloo yu fa amoon ba nu soqi fa bali fital bakkan daal di fay rot gannaaw ba ñu jàpp Barthélémy Dias atte ko ba tëj ko ñaari ati kaso yu muy tëdd juróom benn weer ya mbir ma di dem di dox ba teere ji tey ca kanamu Cour suprême ñu wooluwaat ko moom maire bu Dakar ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru décembre bi waaye Barthélémy Dias nee na demul wuy jiwul te nag na leer mbindeef mënu koo jële ca bopp maire bu Dakar Vox Populi ne Barthélémy Dias jëlaat na ngànnaay yi enquête ne mbirum Ndiaga Diouf tax na ba maire bu Dakar mel ni ku toog ciy xàll ndax lu ni mel mën naa yëngal siège bi mu toog ci digg Ndakaaru ci Les Échos moom maire bu Dakar di Barthélémy Dias mel ni ku naan fa ba booba ba noppi di fa leeral ne nervi bu yaakaar mu lay joxe ndàmpaay demal nga toog mu yokku ca ne li tax ñu bàyyi ba ci waxtu wi ñuy soogaa waxi yoon moo di bëgg a xajamal candidature Khalifa Babacar Sall bés bi le journée li ko waral moo di moom Barthélémy Dias ci Khalifa Babacar Sall la bokk te itam député la te bu fekkee ne Khalifa Babacar Sall ay parrainage am ca assemblée nationale la ko yaakaare ngir limu député ya fa am buñ ca dindee Barthélémy Dias loolee mën na koo xajamal Barthélémy Dias ne te loolee nag du jàll ci Vox Populi mu naan fa dañoo xeex ba yegg si fii kon nag duñu seetaan kenn di yàq seenub candidature candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar moo di Amadou Ba ci weekend bi la ko PS ak AFP di investir L'Observateur ne PS te Aminata Mbengue Ndiaye di ko jiite ak AFP bu Moustapha Niass kenn ci ñoom amul candidat boppam Amadou Ba mi candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar moom lañ tànn ba ni dañ koy investir ci weekend bi lii tax bu journal Futur Média bi di càmbar ñaari parti yi seenuk ëllëgu Ousmane Sonko ci élection yi Cour suprême moo ca des enquête yéenekaay mi ci defub enquête xëy dinu xibaar ne mortal combat ba Ousmane Sonko doon wax ci digganteem ak Adji Sarr journal bi ne bu Cour suprême dëggalee tribunal bu Dakar ay farandom mën nanoo yaakaar Sonko nekk candidat PDS moo ngi waaj a ñëw Le Quotidien ne PDS teg nañ seen plan ngir amal tertu bu rëy seenu candidat di Karim Meïssa Wade waaye nag ba fii yéenekaay bi nee na kenn xamagul date bi mu ñëw moom Karim Meïssa Wade candidat bi kenn xamul woon la L'Observateur xëy wëri ba teg ko ci waxatam moo di Alpha Thiam daanaka miiri Ndakaaru yu bari bind nañ fa turu Alpha Thiam